pour la couverture médiatique de vos événements, concerts, gamou, conférences religieuses, mariages, baptêmes, anniversaires et toutes sortes de manifestations. Faites confiance à SSP TV. SSP TV est une chaîne généraliste de la banlieue dakaroise. SSP TV vous propose des services défiant toute concurrence. Avec une chaîne YouTube de plus de 10 000 abonnés. Waouh! Da nga am ces événements ak événement bu mu mën a doon moo xam concert la, gamou, conférence religieuse, mariage, ngénte, anniversaire ak bépp xeetu programme ñëwal SSP TV ñu couvrir la ko li si gën a neex mooy dañu leen proposer ay édition spéciale yu am solo. Contactez SSP TV au 77 045 40 17 ou le 76 586 65 30 ou par mail sur l'adresse studioseredduproduction@gmail.com. Retrouvez nos pages sur Facebook, Twitter, Instagram et TikTok. SSP TV, toujours disponible pour vous servir.
asalaamaaleykum waaw ñu ngi dalal suñu ñaari mbokku chauffeur yu mag yooyu noonu di suñuy pare ku ci mel ni Lam chauffeur horaire bu mag bi waaw Lamine Diop Mamadou Lamine Diop ñu ngeen ko xamee ci Lam waaw man moom xam naa ko depuis 22 faat loolu dafa yàgg muy di bëggee ñëpp nag waa di bëggee suñu mbokku chauffeur bi El Hadji Faye ca fulum chauffeur bu mag bi ñu ngi lay bëggee bu baax di la dalal jàmm di la wax Moussa ñii moom ay invité ay parrain spécial lañ ñii ndaxte ñii ñun ñoo bokk ci ku baax a ngi nii sama tilim ndam jabota bobe e mawsi be diari ama mo ne diari am jage pejne ne pejay wa ay pej mawsi be ay pej sunu sunu mo jaay borom ko kalay sunu mo jaay sunu ma ta julli ba ne fejne mo Moussa ya ban Moussa sis asule arab sule job pada monte ya so on sa te bi yere sa haydala mi ma be so on bi yere ya sa me la haydala mi ma be so on sa te bi yere ya sa me la haydala mi ya sa me la haydala ya on sa te bi yere ya sa me la haydala mi ma be so on bi yere ya sa me la haydala mi ma be so on sa te bi yere ya sa me la haydala mi ma be ya be so mujhe ya milai dala pina be ya sabine sa dala pina ya sabine
Thank you.
ndeysaan
merci hélas. merci hélas. hélas jërëjëf waay. kooku daal la gudd fan. ñu ngi lay sant bu baax. macha allah. waaye ak sa mbooloo bi yëpp bu baax waay tàccu leen may hélas waay. waaw Moussa. dafa am terrain de sport bi. waaw buñ fa jógee dañuy dox ba.
waaw Moussa waaw Moussa boo paree waa Orca ASC Orca ñu ngi ci bunt bi waa Orca bu jaay bopp ñu ngi ci bunt bi Moussa yow rek la ñu
Diop Mugo Azani Moria de Sande Souley Arab Mugo Azani Moria de Sande Moussa Sis Mugo Azani Moria de Sis Sede Fatou Mugo Azani Moria de Lamine Diop Sede Sede Boutalima Moria de Sede Mariam Boy Mugo Azani Moria de Souley Arab Sede Arab Narema Moria de Bougola Kenso Moria de Bougola Chana Kenso Moria de Sande Bougola Asibu Asibu Moria de Sande Bougola Kenso Moria de Bougola Kenso Moria de Sande Bougola Kenso Moria de Bougola Azan Bougola Moria de Sande Bougola Kenso Moria de
tot Ndeye. non mais grand yéen kontaan naa. Ndeye waa góor toj nañ fi. grand bi kontaan. Soo góor. kontaan.
As one of us said to me, as I go what he said to me. Wa Moussa said to me, Mashallah, Mashallah. Moussa liggéey way neex na trop Moussa. Moussa aw dama bëgg nga woy ma ko ak sañ bi ak Moussa. Waaw gis nga xamaay naa waaye mu ma gisuma ko woon boy waaye tàcc leen ma loolu way aja awa yaa ko lay awa yaa ko lay xanaa daay toone programme yi waaye waa ci laa tàmbar mam sama waa dëkk la ñu Mama
Diapl ma jàpp invitation be marraine sa ma marraine appareil xawti sa bett benn instant bu xas mu foo xayri ndeexa koon waa def sa benn surprise ma accem nu def enveloppe femme daf mu préparé fu am ci so def na Moussa et madame Thiombane fu Mohamed Moussa Thiombane mbo ay tana waa mais ne ba trop kontaan trop kenn sosse lool sax waa am naa si mbégte kontaan naa trop sax kontaan naa sama xol seet na si trop waaw ak ñi ma àndal nii samay ñaari rakk yi ma àndal nii maa ngi leen di sant bu baax a baax. dina encouragé rek moo wax leen ni bañ a bàyyi ndax li ñuy commencé nii lu baax la waa lu ñu si gën a jàppale day gën a baax daal. waaw dama naan salaamaaleykum waa Diap di naan salaamaaleykum waa Morolan di surtout nag di nuyu waa association bi waaw association chauffeur apprenti ñëpp daal mu nekk association bu am solo parce que ñoom nekk nañ ci métier boo xam ni. daanaka ku leen gis benn côté bi du leen jox cër mais tey ñoom ñu ngi utal seen bopp cër boo xam ne ci biir dëkk bi te ñëpp a ci war a jàpp parce que li ñuy liggéey du lu bon ay chauffeur lañ ñi ay apprenti lañ te lépp daan doole la di ci kontaan trop si bis bi ak parrain bi nii niñ ma parrainé ak sama madame Thiombane nii moom dama cee kontaan surtout di gërëm waa maire waa Tiin ñëw nañ jàppale ma ànd ak man waa Fambaye Niang waa Daaru Dia sama xarit yëpp bàyyiwuma kenn kontaan naa lool nag di kontaan si waa association bi aussi di leen ñaanal lii yàlla bu mu bi mooy première fois mais yàlla bu mu fi yem ndax nee nañ jamais 203 comme bii mooy première yàlla nañ ko feete ay ati at daal di leen ñaanal aussi surtout waa site bi aussi kontaan nañ trop kontaan nañ. waaw di kontaan tamit di kontaan di ma tuddee ba fii tey maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax di ko ñaanal yàlla nag fi nga ko jëm yàlla na ko yegg maa ngi ñaanal sa tool yi nekk ci dund bi yëpp ko ci seen liggéey yàlla may leen ko ci dara jëyal maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp fi nga ko yegg yàlla nañ ko yegg kontaan naa lool ci bés bi waaw ndax xeeblu naa lool ci tuddee ma bés bi toll nii maa ngi ñaanal yàlla bu baax yàlla may leen ko tey bi dara toog lépp a neex waaw kontaan naa loolu sax kontaan naa trop kontaan naa trop waaw di am kontaan bu baax a baax si bis bi ñu parrainé sama doom day lañ parrainé bis bi muy Assane nga xam ni moom fu mu ciy biiroo rek man ma naan ko ay doom waaw di rafetlu gars yi li ñuy def nii comme si que ni bii jaay boobu la ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax ni li yàlla bu mu fi gëj ndax événement nii rek lañ am ndax buñ demee ba ne chauffeur yi ak kii bi Ndiaga Ndiaye ñoom ñoo organisé bilim bi nga xamante ni mooy bilim bu mag bi ñu def ci biir Morolan rawatina jaay boobu ñu ngi sant gars yi di leen gërëm bu baax a baax ndax nekkul ne Assane amul dara rek moo tax tuddee ñu ko bis wala Assane nit ku tuuti la moo tax tuddee ñu ko bis loolu ñu koy rafetlu bu baax a baax ay jeunes yu mel ni moom keneen ak keneen tamit mën nañ leen tuddee bis comme si ngeen tey jii gars yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu bu baax a baax si invité bi ñu invité ak tuddee bi ñu tuddee Assane ñoo leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. man lu ma ci wax ma bëriwul waa parce que kontaan naa ci trop bu toll bi ñu tuddee na ko moom xam naa ne moom am na seen fay kontaan naa ci trop yàlla leen yàlla defal jàmm ma leen gudd fan wér yàlla am law ba année chaque année muy am waa loolu laa amul ci wax loolu yaa ma salaam am tey bis tamit kontaan naa trop moom wax dëgg yàlla kontaan naa trop parce que am na loo xam ne carrément ñoom li am nii tey ñoom fooguñ ko ci man kon tey yii nii li ma am nii am si gën a sant yàlla mooy ñaan yàlla muy yokk saa su ne yaa ma gën a xam wasalaam. waaw sa job nawet na mën naa ne yow ñoo bokk tool te gis nañu naa seen la koy def góor nag suñu doomu lay la moo ñu war a tey déplacement bi nii tey ak grandement mbooloo yëpp topp ko mu yeb taaram ba mu fay teel même que ñu ëpp lii franchement baax góor moom moo loolu borom baax lappali ñëpp na nag moo tax
dowut yëpp a ndoro ñoo mu demee la quoi moo tax waaw dañ koy ñaanal yàlla rek ñu koy tudde ay programme yi gën a rëy yi quoi yow tamit sa télé bi gis nañ ne ngay jàppale askan wi waaw parce que télé bi mooy représenté séeréer yi ba Kër Massar waaw fu ñuy wax ñaax quoi yow yaa ngi fa ñoo bokk benn koñ te gis nañ ne naaj yi ngay def ñun nag amuñu ko dul kii suñu doom la rek suñu lépp la macha allah jaajëf. boo gisee maanaam ñun ñu mën a ñëw teew fii nii bokk ci convoi bi nga xamante nii moo jógee gawut ndax kii day suñu raxe bi suñu lépp jox ñu cër bokkal ñun ndey ak baay bëggul ñu naqari ñoo ko mag téeméeri ji ñoon waaye ñu ne sañ toll ñu moom ay morom lañ ndax lan cër gi ñu jox fii nag yelloo na ko mais kontaan nañ ci yéen trop di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal lii nii ngeen koy teew ay ati parce que ñun kontaan nañ ci yéen trop mais nag suñu raxe ñu ngeen jàppale ñu ko te yàlla rek tax parce que li mu am nii yelloo na ko moom mi booy bi wasalaam. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di am mbégte ak contentement aussi si bilim bi nga xamante ne waa jàppal ma jàpp ñoo ko organisé man en tant que président AIC Dégo de Marie au niveau de Luxus waa am honneur trop di am mbégte encore si bés bi. waaw parce que waa jàppal ma jàpp bu ñu amee journée bu toll nii tey lu toll centre bi toll Moussa Palou war ka animé ñu boole ñu si parrain yi kon dañ leen di sant di leen gërëm waaw di leen wax ne ñoom nañu gën a góorgóorlu rek gën a jàpp liggéey bi bu baax a baax waaw si biir loolu aussi waa AIC Dégo de Marie en tant que président maa ngi ànd ak délégation AIC bi yëpp ñëw nañu teew bis bi boo xoolee sax dañoo am retard parce que programme lañu jógee ñëw si programme kon loolu benn satisfaction la benn mbégte ak contentement la parce que chauffeur ak apprenti association bi foo leen fekk si Dakar boo duggee seen oto nga nekk seen Morolan sax doo paas dañ lay bàyyi noonu si biir wala sax dañ lay yokk dara pour beneen kon ñooñu dañ leen di sant di leen gërëm Pa Omar Seck boo xoolee moom moo tax sax affaire bi toll nii tey kon saa ñoom bis bi du mel nii kon bis bi bu melee nii tey loolu développement Morolan la développement Ndoup la kon ñun ñoo leen di sant di leen gërëm au nom de AIC Dégo de Marie di kontaan si parrain bi ñuy def tey si bés bi asalaamaaleykum wa rahmatullah kontaan nañu bu baax a baax. ñu ubbil ñu yoon yëpp wax dëgg yàlla affaire yi macha allah suñu borom def na ci xéwal bu baax a baax a baax. gars yi kontaan nañu fecc nañu waaw lii gëj na fee am daal lii gëj na fee am ñun kontaan nañu torop wax dëgg yàlla instant bii nii moom di des suñu kanam dañuy wax waaw yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér waaw di gërëm ñëpp di gërëm ñu koy waxatee di gërëm chef de quartier bi di gërëm Ibboy jàpp na si torop jàpp na si bu baax a baax di gërëm grand Ibou waaw ñu ngi koy remercier ndax boobu ba tey waaw saa su ne rek ay ndaw lañu mais dañuy soñu chaque jour waaw di gërëm suñu président di gërëm Omar di gërëm Ousmane Metti Pa Omar waaw ku lim juum di gërëm gars yëpp instant bi affaire bi moom wax dëgg yàlla gis nañ suñu bopp bu baax a baax di gërëm sama waa gaale sama jabaru nijaay yi waaw ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax a baax ay ceeb yu neex la ñu toggal ñu ay reer yu baax instant bi daal kontaan nañu wax dëgg yàlla kontaan nañu trop waaw di nuyu sama soxna Ndeye Ami Diouf di ko bége di nuyu sama ñaari tuut tànk yi Moussa ak Khady Sow waaw di leen bége bu baax a baax di wane ni tey jii nii moom instant bi dañoo kontaan billaay wallaay ndax lii nii yombut lu mel nii yombut ñu taxawal ko xuloowuñ ci xeexuñu ci waaw macha allah kontaan nañu bu baax a baax di gërëm yow caméraman bi sonn ko ci affaire bi trop ba tey ba nga jàppee ba tey bàyyiwoo waaw di la gërëm bu baax a baax nga jóge Dakar ngir lan suñu programme bii nii waaw ñu ngi lay gërëm daal instant bi xol yëpp sedd na barke alxuraanu karim xol yëpp sedd na instant bi moom daal li ñuy wax mooy caméraman bi yow yàlla na la fi yàlla bàyyi heure bu ñu amatee lu mel nii yow yaa ciy dox yow yaa ciy wax barke alxuraanu karim télé bii nag waaw xaw ma télé la xaw ma rajo la mais ñaan nañ yàlla mu doon télé boo xamante ni télé bu raw ci télé yi yàlla na ko suñ borom def dara yey sëñ Alpha Thiombane moom mi ñu yaakaar tey ak ëllëg saa yi daal ñun ñëpp kontaan nañu gaa yëpp kontaan nañu gaa yëpp gis nañ seen bopp si affaire bu baax a baax billaay di gërëm Moussa Palou nag jàpp na si su ko neexoon waaw mu ne ñi ay apprenti ak chauffeur lañu waaw lu ko neex lay def mais lim ñu defal ni amul ku mu ko defal ci dëkk bi nekk ak ñun boobu ba tey chaque jour day dugg suñu groupe WhatsApp di ñu nemmeeku di xool ñun ci lan lañ nekk
bilaay walaay ñun daal kontaan nañu daal jàmbaar kontaan nañu trop merci beaucoup ah. maa ngi ziar doomu Ndiaye bopp yëpp maa ngi ziar seen doom ak seen kilifa yi chef de village maa ngi lay sant di la gërëm sa taxawaay fii rafet na bi ñu ñëwee fii am lu ñu soxla si yow danga ñu ko may xam ne carrément ñii say doom lañ te danga ñoo wax ju am solo dangaa wax ñu carrément ñun nitu oto yi bi nga nekkee Ndakaaru bu nii mosoo gis nitu oto yi Siré Morlan taxawaay bii moo ak Assane Boy ak Ib Boy seen taxawaay rafet na gis nañ ko yàlla leen yàlla fay ñoo ngi koy sant di ko gërëm amaanaam lii yéen a tax muy am su la neexoon ngeen carrément du am sant nañ leen gërëm nañ leen chef de village bi lii ne sa xol li nga mëbët yàlla na ko yàlla fay yàlla taxaw gërëm la sant la mais Moussa Paul tamit c'est la même chose ñoo ngi koy sant di ko gërëm te lii moom rafet na trop séntuwuñu si dara maanaam waa dëkk bi nañu séntu xam ne carrément seen doom rek ñoo aaye nekk ñu Dakar di taxawaalu luñ def suba ba ngoon suñu yaay ak suñu maam yi ñoo tax mais du keneen et puis ñoo ngi leen rafetlu bu baax a baax ñooy tuub di jéggul bu baax a baax nag dérèglement bi ndax ak dafa ndaw quoi vraiment sant nañ leen gërëm nañ leen bis bi seen bis la su ñu ñëru woon sax neex na ba pare waa jàpp yëpp ñoo leen sant di leen gërëm waaw Pape tamit c'est la même chose maa lay gërëm yow mu jógoo ba Dakar ñëw fii ñoo lay sant di la gërëm bu baax a baax seen métier li nga si mëbët yàlla na si yàlla taxaw loo ragal yàlla bu ko gis yàlla na yàlla teg loxo ba nga raw say ma si barki Seydina Mohamed maa ngi sant bu baax a baax. bëggee quoi ndax bëgg nañ si yow tellement tey soo bëlee yaa ngi fii bu la neexoon tamit da la fa fekk quoi macha allah si bi tamit yàlla jëm kanam yàlla doon ay site de site parce que Seydou Moustapha gars yi moom ñu ngi nii rek defar moo ñu tax a jóg du saboté du dara ñëpp ñu leen di gërëm ñu leen sant ay ndaw lañ quoi boo ko ñu jàppale mën laa jëm kanam du të jëm kanam yëpp ay sérément la amul olof amul dara ay sérément lañ ñu jàpp te xa bàyyi rek léppay baax ça tamit gërëm nañ ko sant nañ ko ndax def na lu nice programme bi lu mu doon nawat rek sax moo doon xaw a kii quoi wala deuxième saison mooy dàq ko incha allah ñëpp gërëm naa ñëpp sant naa yëpp yow yi tamit gërëm naa la ndax borom baax nga loolu fekk neexoon li doon la fekk waaw sama gars yëpp waaw ñu ngi nee bëgg naa ñëpp waaw wasalaam. di rafetluwaat bu baax di gën a di la remercier tamit yow mii nga xam ne yaa fi teew donc même bu dul dara dox nga ay tànk mbokk bàyyi nga say yitte bàyyi sa lépp di rafetluwaat dëkk bi tamit amaana bu leen neexoon tamit lii du amee nii mu yombee nii di rafetlu en plus tamit artiste Moussa di gërëm ñi nga xam ne ñooy jàppal ma jàpp boo ko namee bu ma ko dee wax ci séeréer daal may wan a xam xiin daal xabranta donc tamit bis tey bi daal gisuma ci lu dul mbégte ak kontante ak bis bu sedd di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ni it moo yor programme mu jaamam ñu ngi koy ñaan li nga xam ni moo nekk suñu kanam ci ay année bis bu ñëwee ñu feetoo ko ci jàmm mu gën a rafet nii daal mais gisuma fi lu ñaaw daal franchement parce que sama xol sedd na donc ñi fi ñëwoon it seen xol sedd na te foog naa ne loolu it moo ci ëpp solo yow mii it seet naan sax sa xol sedd na donc mënoo wax di la remercier tamit bu baax quoi parce que amaana bu la neexoon lii du la ci fekk daal kontaan naa bu baax a baax si kullukum bii ma gis fii nii muy jàppal ma jàpp maa ngi ziar ñëpp wallahi bu ma limee damay juum parce que di boobu léegi ñu ngi fii di sonn maa leen di remercier bu baax a baax di la jox sa wàcc yaay yow tamit yàlla na la yàlla defal jàmm may la wér gi yaram li nga xam ni tamit mooy sa njiit laay ak li nga bëgg suñu borom sotti leen la ko rek suñu mu gën a gaawee si barki yonent bi xanaa ndaam xool sedd na daal wasalaam. mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen bëggee waaw vraiment di amati mbégte quoi di amati mbégte ci association jàppal ma jàpp waaw di am mbégte aussi ci SSP TV vraiment ci liggéey bu mucc ayib bu muy def waaw di sant gaa yëpp vraiment di sant gaa yëpp di ko tàmbalee ci président bi xam nga ba ci man mii ci gën a suufee di sant Moussa aussi mi ñu tëggal programme bi bu ñu nëbbantewul waxante dëgg rek vraiment gars yi seen xol yi sedd nañ lool ndax association bi li mooy première édition bi yàlla may ñu réussite bu mel nii waaw ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm waaw di sant parrain yi xam nga marraine yi et tout quoi waaw di am mbégte bu baax ci bis bi waaw di ñaan yàlla aussi tamit ñu tëggaat ko ay ati at oui kenn bañ a manqué quoi jërë ngeen jëf waaw jërëjëf merci. asalaamaaleykum waa jàpp ñu ngi nuyu waa jàpp ñëpp bàyyiwuñ kenn cat ba cat di jiital nuyoo bi si loxo chef de village bi mu comme gis nañ taxawaayam bu baax a baax si ni ñu may autorisation biir jàpp mu jóge fa nuyu président dëkk bi tamit
ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax kontaan nañ si trop di nuyu membre association bi yëpp bàyyiwuñu kenn cat ba cat kontaan nañ trop vraiment parce que da doon première édition moom lañ nekk di def nii te yàlla may nañu jàmm ba ñu génn si jàmm ak salaam yàlla na yàlla boole xol yi ñu gën a kon di liggéey pare nañ pour liggéey di wax waa Morolan yëpp te tey jàpp la suba mën na nekk beneen dëkk bu ne na xaar association des chauffeurs pour le développement de Lout jàppal ma jàpp ñoo ngi ñëw si dëkk yëpp bàyyiwul benn dëkk jóge nañ jàpp première édition deuxième édition bi naka dëkk bu ne séntu ñoo ngi ñëw te ñu ngi seen kaw incha allah di leen wax ne saa su ne ñaanal seen doom yi ñoo ngi Dakar gaa mais liggéey moo leen fa bàyyi ñun ñoo ngi nii seen ginnaaw bis bu ñibbisi jotee dinañ ñibbisi te bu ñuy ñibbisi dinañ leen won suñuy nekkee woon Dakar ànd nañ doon benn boole xol yi nekk Dakar tamit créer association boo xamante ni carrément ñu ngi jàppalante suñu biir kontaan bu baax daal sama xol dafa sedd instant bi yàlla xam na ko dama kontaan vraiment kontaan naa trop di la nuyu yow tamit Pape di jégaluwaat ci dérangement bi aussi ñu nga jógee ba Dakar ñëw filmé ñu suñu programme bi di la ñaanal tamit yàlla na la yàlla may jàmm yàlla na la yàlla may jàmm di la wax ni tamit ni ñu nekkee ak Moussa Palou noonu ñu nekkee ak yow saa su ne heure bu ñu amee émission wala ñu am feneen ñun yaay suñu télé daal incha allah ñu jàpp ci PSS na si ñëpp waa Morolan yëpp jàpp tamit parce que waa Morolan la daal jërëjëf. Pour la couverture médiatique de vos événements, concerts, gamou, conférences religieuses, mariages, baptêmes, anniversaires et toutes sortes de manifestations, faites confiance à SSP TV. SSP TV est une chaîne généraliste de la banlieue dakaroise. SSP TV vous propose des services défiant toute concurrence. Avec une chaîne YouTube de plus de 10 000 abonnés. Waouh! Da nga am say événement ak événement bu mu mën a doon moo xam concert la, gamou, conférence religieuse, mariage, ngénte, anniversaire ak bépp xeetu programme. ñëwal SSP TV ñu couvrir la ko li si gën a neex mooy dañu leen proposer ay édition spéciale yu am solo. Contactez SSP TV au 77 045 40 17 ou le 76 586 65 30 ou par mail sur l'adresse studioserenduproduction@gmail.com. Retrouvez nos pages sur Facebook, Twitter, Instagram et TikTok. SSP TV toujours disponible pour vous servir.